salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. tey dinañ wax ci dictionnaire ci sunu formation Python ginnaaw bi nga xam ne wax nañ ci string ak nu ñu jëflante ak moom wax ci tuple wax ci liste. tey dañuy tuxu ci dictionnaire. dinañ xam lan mooy dictionnaire, dinañ xam nan lañ koy créer buñ bëggee dolli dara ci biir, nan lañ koy dollee buñ bëggee supprimer dara, nan lañ koy supprimer ak yeneen i mbir. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu ci. dictionnaire comme liñ ko waxee niñ ko xamee, boo moytu xam nga yenn dictionnaire léeg-léegi ngay lire dara di ci dellu wala ngay wër benn baat di ci dellu. comme boo ubbi woon ci sa benn dictionnaire exemple pour nga jël idée bi, comme mën ngaa dem wëri benn baat comme exemple ma bind go ni dangay gis ne ci livre bi ni mu la koy joxe mooy dangay am baat bi ngay wër, am li koy firi lan la, xam ne naan la lii mooy baat bi, lii mooy firi bi. naka noonu tamit ci Python bu ñu créé dictionnaire la ni am ñaar, ñu ko tuddee lii baat la ak li muy firi, waaye dañ koy tuddee key mooy clé ak value mooy valeur. nga xamante ne comme ni nga koy fekkee ci téere bi nga xamante ne ñaari xaaj lay am, dañ lay bindal baat bi defal la ñaari tomb yooyu wane ne lii di ñëw firi bi la, ne la lii mooy firi bi. noonu la mel tamit fii nii bu dee xeetu mandar bi nga xam ne moo koy wër comme niñ ko gisee woon mooy lii. suñ ko bëggee créer kon benn dictionnaire dañuy créer benn tudde ko lu mel ne na ko tuddee Ahmed wala élève, naa ko tuddee élève. nan lay mel, mën na ma ko jox kii ñu njëkkoon wax, kii mooy jiitu mooy clé ci français. ñu def ñaari tomb jox ko valeur bi lan la, tur wi nan laa bëgg ma tudd ko, exemple mën naa koo jox Ahmed. kon nii leen créer dictionnaire xamante ne mën nañ ko utiliser pour denc ay information. lii mooy variable bi, lii mooy kii bu njëkk bi, lii mooy value mooy ma bindal ko fii. dañu am kii, kon boo di amee kii value muy clé ak valeur am. tur bi kat Ahmed la, mën nañ see dolli comme ñaata at la am 25. mën nañ see dolli yeneeni information. bu doon benn examen la résultat yi génn, mën nañ koo tuddee résultat comme wax ñaata la am comme point yi 85 sur 100 exemple, ak yeneen information xamante ne bokkut ak yii nii. kon am nañ kii ak value. nii leen créer dictionnaire. suñ entrée ñaari tomb yi ñaari tomb yi la. suñ entrée suñ defee print élève, ngay gis ne officiel nañu li nekk ci dictionnaire bi, xam te ne information yi nii moo ci nekk. kon lii mooy dictionnaire. dañu am key ak value, dañ koy utiliser pour denc ay information. lu ne mën nga ko cee def, waaye nga xam ne boo koy créer de ñaari tomb yi bul ko fàtte. bul fàtte tamit
comme type données bi bu dee string la comme bul fàtte def kii tamit. léegi imagineel am na benn dictionnaire boo xamante ne dama bëgg a am accès ci valeurs yi wala value yi, comme dama bëgg am accès ci Ahmed wala 25 wala 85 comme bu nekkoon ay xeeti données yu bëree bëri. nan lay def? am nga ñaari yoon pour utiliser ko. bi si njëkk mooy mën na ma koo wax élève nga xam ne mooy variable bi, nga utiliser mandarga liste yi nga xam ne gisoon nañ ko, dugal guillemets yi. après lan nga soxla? name nga soxla muy tur bi nga def ko fi, wala âge nga soxla wala résultat wala leneen. su ma bindee name danaa ma Ahmed moo fa nekk. nekk noonu su ma defoon élève âge lay wax ñaata fa nekk. nekk noonu su ma ko woowoon tamit ba léegi jox ko kii bi, damay jox value bi nga xam ne mën naa am accès ci valeur bi nga xam ne moo nekk ci biir. su ma ko joxee kii bi, lii mën nga ko utiliser muy yoon bii nii. beneen yoon bi nga xam ne mën nga ko utiliser mooy get. nga utiliser get pour am accès tamit ci information yi nga xam ne affiché naa ko léegi. naka lay doon? bu boobaa ngay gis ne fii nii utiliser wuñu méthode, defuñu point nangam, waaye da ngay gis ne automatique dina ubbi comme indexing ci liste. waaye différence bi fii mooy jox ñu ko numéro naan ko 0 wala 1 wala 2 ñu ko doon defee ci liste, waaye dañ ko jox kii yi automatique. bu ñu utiliser get nan lay demee? dañuy jox variable bi get, jox ko argument bi lan laa bëgg mu affiché ko, name mu ne ma Ahmed moo fa nekk. naka noonu élève get dala koy affiché. su ma defee résultat bi tamit da ngay gis ne affiché na ma information bi nga xam ne moom laa ci denc. kon am nga ñaari yoon. benn bi nga utiliser variable bi automatique, variable bi nii jox ko lan nga soxla. beneen bi mooy get nga ko utiliser jox ko turu kii bi nga xamante ni yow kii bi nga koy jox rek mu jox la valeur bi. imagine léegi ma bëggoon am accès ci kii yëpp, mooy kale yëpp nekk ci dictionnaire bi nan lay def? bu boobaa yomb nañ, xam nañ ne kii ci boppam mooy firi kale. lan mooy ay kale? dañ ci dolli est ginnaaw wala ginnaaw ke noonu. ngay def élève mooy variable bi, kii comme nii ñoo ko bindee. soo defee entrée daan la dictionnaire bi kat kale yi ci nekk yëpp mooy name, âge ak result. su ma soxla valeur yi ci nekk yëpp tamit noonu lay def. value mu indil ma valeur yëpp yi nga xamante ne moo nekk ci biir dictionnaire bi. naka noonu mën na maa utiliser beneen bu bokkut ak bii pour am lépp. mu classé mu comme indil ma kale bu ne comme ni ma ko doon defee léegi rek. kale bu ne ak valeur am mën ngaa utiliser méthode items muy élève items nii bépp élément bu ci nekk kiiwal ma ko la koy afficher na la da nga gis ne ni mu la koy tàqalee defara la
entre parenthèses si diggante bi ne la name mooy Ahmed, age 25 la, résultat yi 85 nga gis ne nii la koy officiel. kon pour ñu am accès ci kii yëpp mën nañoo utiliser méthode keys. ci value yëpp mën nañoo utiliser value, mu indil ma élément yëpp mën na maa utiliser items. bu dee léegi dama bëgg am ajouter leneen élément yu bees ci biir nan lay def. moom it am na ñaari méthode yoo xamante ne mën nañ koo utiliser. bi si njëkk mën nañoo utiliser comme niñ ko defee woon léegi ak kon sax bi ni àgg ci information yi nga xam ne moo nekk ci valeur yi. noonu laa ko mën a utiliser sans may utiliser méthode. noonu laa ko mën a defee bu may ajouter clé ak valeur bu bees ci biir. naka nan lañ ci jublu nañ ko xool. mën na maa def élève nii, dangay gis ne su ma defee élève bala may def entrée naa affiché nga xool ba pare dangay gis ne jox na la name Ahmed, age noonu résultat. su ma utiliser méthode bii nii bu fekkee ne clé bi ma ko jox daa nekkoon fii, comme dama ko joxaat name jox ko lu mel ne Salih wala dara wala beneen tur, da koy changer. bu dee nekku ci da koy ajouter. élève exemple mën na ma dool lu mel ne comme grade. su ma ko defee ma def égal ñaata lay tollool, mën na ko comme A wala B wala C. su ma defee entrée, su ma defee print élève di nga gis ne dollil na ma clé bu bees ak valeur bu bees fii nii. léegi su dee dama ko bëgg mise à jour comme ni ma waxoon léegi, da ngay gis ne bi ma ko joxee clé bii nii booba nekkul woon ci dictionnaire bi nga xam ne moom laa créé. léegi naa ko jox boo xam te ne dafee nekkoon comme élève name égal comme Saleh Saliou, print élève. ngay gis ne li nekkoon Ahmed soppi na ko léegi def ko Saleh. loolu benn méthode la, waaye am na beneen méthode tamit bu ñu mën a utiliser pour ajouter wala pour supprimer. naa bind bi bala may def pour ajouter voilà mise en jour. mën na maa utiliser comme ni ñu koy waxee nii élève, ñu koy dugal nii pour mu gën a leer. lu mel ne grade nga xam ne bu dee da cee nekkoon da koy changer, bu dee nekk ci woon da koy ajouter. beneen bi nga xam ne mën naa koo utiliser mooy méthode update. mën naa koo utiliser nga xam ne da ngay def élève, bu defee élève wala variable bi da ngay soxla woo mandarga bi nga xamante ne moom ngay utiliser boo bëggee sos benn dictionnaire. soo dugalee mandarga bi nga jox ko clé bi ak valeur bi. comme lan laa si bëgg a soppi, comme naa soppi lu mel ne ndax wax naa ne bu dee nekk na ci da koy mise à jour, da koy modifier. bu dee nekk ci woon da ko ci dolli ay lu mel ne 28 waaw
fii ñaari tomb la bul ko fàtte. Élève update man na méthode bi danga koy woo update, après nga ubbi parenthèse yi mandarga bi jox ko clé bi ak valeur bi, print élève ngay gis ne soppil na ma age jële ko 25 yóbbu ko 28. mën na maa dolli comme lu mel ne élève update mooy firi soppi rek. après ma jox ko comme lu mel ne mën naa ko jox lu mel ne benn école school, jox ko benn tur école, mën naa doon lu ne. so no security su ma defee entrée print élève ngay gis ne doolil na ma sunu sécurité. kon moom it beneen méthode la boo xamante ne mën nga ko utiliser pour ajouter wala pour supprimer dara ci supprimer pour ajouter wala modifier dara ci si dictionnaire bi. ma def ko fii ñu gis ne ñoo yam nag benn bi la. ngay def élève update bracket si nga jox ko kii bi ak value bi. kon xam nañ ni doole dara, xam nañ ni modifier dara ci dictionnaire bi. léegi bu ñu bëggoon a supprimer dara nan la ñuy def. moom it am na lu ëpp benn yoon boo xamante ne mën nañ ko utiliser. imma mën nga supprimer benn calé mu xamante ne day yóbbaale valeur bi, mën ngaa supprimer dictionnaire bi lépp carrément, mën ngaa vider données yi wala information wala données yi nga xam ne moo nekk ci dictionnaire bi. bu dee woo élève, bu doon damaa bëgg a supprimer grade bii nii nan laay def. moom mën nga koo supprimer ak del mooy tolloo dilil rek, mooy supprimer élève, supprimer élève. lan ngay supprimer ci élève, supprimer grade nga xam ne waxoon nañ ci indexing bi duñ dugal ay numéro 0 wala 1 wala 2 comme noonu defee liste, waaye clé bi nga koy jox. su ma supprimer print élève da ngay gis ne supprimer na ko. kon mën nañoo utiliser del pour supprimer carrément benn clé. bu ñu supprimer clé bu ñu supprimer rek day yóbbaale valeur bi. deleting mën nga utiliser del variable bi kii yoon wi laa waroon a topp si. beneen bi nga xam ne mën nañ koo def nan ajouter benn dictionnaire bu bees comme dictionnaire bi naa ko tuddee Mohamed, comme ma def name égal Mohamed last name égal Ndiaye age égal 30. léegi su ma defee print Mohamed damay indil information yi yëpp. léegi bu ñu utiliser del kese def Mohamed nii lan nga yaakaar ne bu boobaa moom lay def. bul fàttee kii bi su ma defee kon print
Muhammad gis nga fi mu toll nii su ma kii du ko gisati boo utiliser del automatique saa nga ko jox benn clé bu boobaa moom jëmmi variable bi da koy supprimer information yi nekk ci variable bi yépp day dem nga xam ne nga xam ni nga koy utiliser ndax boo xasee ba kii lépp lay supprimer carrément. kon mën ngaa utiliser tamit del ni variable bi rek waaye moom lépp lay supprimer. beneen bi nga xam ne mën nañ ko utiliser dañuy demaat ci Muhammad exemple wala jël élève naa def élève clear entre print élève ngay gis ne moom supprimer gul jëmmi variable bi waaye bépp information boo xamante ne dafa nekkoon ci dictionnaire bi bépp clé ak bépp valeur da koy supprimer nga xam ne dafa vide fi mu toll nii. mën nañoo utiliser ba tey kon ni nga ko gisee nii clear pour vider lépp loo xamante ne daa nekkoon ci biir. naka noonu comme bi ñu gisoon sànq muy del valeur bi mën ngaa utiliser bu mel ne moom muy pop. suñ jëloon Muhammad ni comme variable bu bees Muhammad ngay gis ne su ma nee ko Muhammad pop jox ko supprimer last name supprimer na Njaay nga xam ne su ma defee print Muhammad léegi ñaar yi doo nga ci des waaye supprimer na bii li ko wutaleeg del mooy moom bu supprimer après lay wax ban valeur la supprimer. kon mën ngaa utiliser pop moom it pour supprimer da nga koy jox clé bi rek bu daal di supprimer valeur bi. beneen bi nga xamante ne moom la ñuy kiiwee ak méthode yi mooy pop item mën nañ ko utiliser moom. pop item boo ko utiliser na lay def moom lay xool kii bi nga xam ne moo mujj ci dictionnaire bi clé ak valeur bi nga xam ne moo mujj ci dictionnaire bi mu supprimer ko comme Muhammad pop item dinaa de supprimer na age 30 nga xam ne moom bu mujj ci information yooyu mujj moom lay supprimer. nga xam ne lii moo nekkoon moom lañ xamee nan la ni ajouter nan la ni modifier ak bu ñu bëgg supprimer dara nan lañ koy supprimer. liñ ciy dool rek bala ñoo jeexale mooy am na loo xam ne gisoon nañ ko muy in mën nga ko confirmer tamit mën nga ko utiliser fii mën ngaa utiliser mën nga ko jël comme benn devoir ndax nangam mi ngi ci nangam mën ngaa utiliser jox ko kii bi ne ko in nangam ci dictionnaire bi jox ko benn tour ne ko in nangam bu boobaa bu ci nekkee mu wax la false wala true. mën ngaa utiliser leen bu ñu utiliser woon pour compter mën nga ko utiliser fii tamit. lii moo nekkoon vidéo bi saaku seen ngeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngeen jëriñu si. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.